yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer waaw surne sant yàlla bu baax a baax waaye surne sant Serigne Touba ak gën a xam ne ki ñu am kenn amu ko muy Cheikhul Khadim ndax li ma ci gën a marqué mooy àndandoo gi l'islam bépp ànd wuy si ndax dañoo toll ci jamono boo xam ni conflit yi bari na ci àdduna waaye naka jekk Sénégal à travers Touba dafay dajale jullit ñi te buñ tuddee alxuraan tudd Serigne Touba Ñaseen ñëw Njaasaan ñëw Tiwaawan ñëw Ceneba ñëw Laayeen ñëw yam naxatana Badu Rahmaan ak yeneen kuréel yi ne ci biir réew mi yëpp nga xam ne lislaam rek la ñuy yëngu ndax dañuy wax ni toolu lislaam bi benn la mi ngi mel ni rek nga duggoon ci armée daraja yi mën naa wute waaye ku xas nekk ci armée bi rek dañ lay tuddee ko ne ci armée ay officiers yaa nga ay sous-officiers ña nga fa ay généraux ña nga fa ay lieutenant ña nga fa noonu la toolu lislaam bi mel ku ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasuulullaah rek yaa ngi ci biir tool kon mbégteem moomu nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la doon woote di wax ni ya ahla barri ya ahla bahri ujuuli barri bahri saxaay woote boobu mu doon woote jëme ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam tey jii dafa gën a symboliser mbégte moomu laa gën a am tey mooy fii ba Mauritanie fii ba Burkina Faso muy si nañ ko di ndax gis na ngeen seen bopp ni ñaari pays bokk nañ ci ren te ab tàmbali la muy Burkina Faso waaye muy Mauritanie gi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul histoire bu ne am na ko fa ci wan leen ay kiimaan nga ca gën a fës ci alxuraan nag mooy sol alxuraan nit te foofee la ko Serigne Touba defee bu ma juumul wala boog fa la dëkk xam ko defal ci ñetti fan loolu moom mooy mbégte mu rëy la am waaye nag mbégte mu rëy ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ne lii ñuy liggéey ñoom ñoo ko. léegi prix yi dikkaat ci kan moo jël ndam bi ak ñi ko jël kenn ku ne lu mu am ci ay koppar. waaw xam nga prix bi dafa doon ñetti catégorie mokk alxuraan man ko firi waaye mokkal alxuraan mënoo ko firi waaye mokkale gu alxuraan am ko ci fukki xisib bu ñu xoolee bis globalement liñ décaissé mat na 27 millions et quelques pour ñoom ñëpp ndax participants yi moo tax waaye nag ñett ñi nga xam ne ñoo ci raw muy ki nga xam ne moo raw ci prix bu njëkk bi muy prix mokkal alxuraan man ko firi li ñuy wax kaang fóore jigéen la muy lu raar muy lu yéeme te li ma gën a neex ci concours bi mooy lii ñu doon def muy nihayaat yi muy final yi c'était en direct juróom-ñaari site ñi ngi ko doon teg ñëpp di jàkkaarloo ak ñoom ñu yend ak ñoom fii ci salle bi yéen ñëpp yéen a ko doon couvrir nekkul luñ dugg ci ay roq di ko def ñi ko doon def dañ ko doon defee devant tout le monde ngir lan transparence bi nga xam ne moom la l'islam bëgg borom dëkk bi bëgg ko di Serigne Touba da cee feeñ nga xam ne li doon xew lu ci ab xale def rek bu fekkee xam nga dara ci alxuraan da nga war a mën a xam tey bu ñu joxee résultat yi maanaam da nga saluer bu baax membre jury bi seen capacité seen man-man ak seen ragal yàlla ndax xam nga affaire jury ginnaaw man-man dafa am leneen luy ne ci ginnaaw mooy faaw nga ragal yàlla te it adduna loo mën a am te amoo ragal yàlla amoo dara ndax yii ñuy defal xale yëpp dañoo bëgg rek ñu jub baax delluwaat ci lislaam njàngaleem alxuraan njàngaleem yonent bi te mooy li Sëñ Touba doon jàng ndax Sëñ Touba leer na ñëpp li ko tax a jóg mooy lan yeesal lislaam yeesal na bu ñu ko waxee mooy bâtiment ba nga fa da ngay fekk dara xomaak wala dara tilim nga fompaat dugali photo yi noonu la mel waaye jëlul haykal bi di ci changer dara loolu la Sëñ Touba def mooy liñ dugal ci lislaam te bokk ci mu génn sànni ci àll ba li ci bokk te indiwuñ ko mu delloosiwaat ko bañ gis ko ñu ànd di jaamu yàlla loolu lañ bëgg xale yi mel ragal yàlla boobu nga xam ne moo ne ci ñi nga xam ne ñooy membre jury nga xam ne boo leen gisee ci seen i kanam ñoom ñëpp boo leen dee xool Touba lañ nekk yaroo fi di ay xale yoo xam ne xiraat yi ñuy wax alxiraatul ashr wala awi sabaa juróom-ñaari njàngi nii wala fukki njàngi nii
dañ ko maîtriser ndax concours bi dañoo defoon dafa nekkoon ouvert ñàng moo bëgg a ñàng ci ñàng nii da nga am koo xam ne mën na la caatee mais bi ñu xoolee ci résultats yi bi gaañee inscrire gis nañ ni résultats yi mooy ñetti xiraa yi rek ñoo fi am mooy xiraatu Hafs Warsh ak Xaalun dafa naa Xaalun sax bëriwu ci kon ñett yooyu yëpp jaar nañ fi gaa ñi àtte leen àtte bu rafet loolu bokk na ci li gën a neex mooy teraanga ji Sëñ Tuubaa ñaanoon yàlla warlu ko diggam ak ñuy jàng alquran wax ne wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquran sil ayat tey jii bu fi milliard nekkoon dañ leen koy sëñ ndax ñoom ñooy prioritaire dëgg la xëy na fere yi bari na waaye du tee nag bu doon tey dañoo xool budget bi ñu ne budget bi day 100 la dañoo jël 80% yëpp alloué ko li jëm ci wàllu mën naa 20% lañ jëmale ci wàllu fonctionnement bi mooy gis nga ni mooy communication mooy ñi ciy jàpp mooy nangam yooyu yëpp buñ ko xoolee tey leer na ma ne 20% sax mën na ko bañ a mat parce que li ñu taxoon a jóg mooy wuutu sëriñ bi ci warlu gi mu ñaanoon boromam ni diirub jamonoom na doon koo xam ne dafay sàmm alxuraan te baat boobu buñ ko defiri léegi ci arab bu bees bi dañuy gis ne riaya mën nañ ko tuddee sponsoring riaya boobu mu ñaanoon nag ñun moo tax bokki taalibe yi ci différentes gox yi adduna yi ku ne lam ca man yónni na ko ci moo tax ñu ngi sant ñëpp mënuñoo tuddaat fii ndax defoon nañ ko ci biir jotaay bi waaye ñu ngi sant waa Sénégal waa Afrique waa Asie waa Europe waa Amérique fu bokki taalibe yi nekk rek ñam man kenn ku ne lam man ma ngi koy def fii ba France ñi jiitu kenn ku ne am na juróomi million waaw ñi jiitu kenn global bi nag lépp liñ décaissé bu fekkee jumuma mi ngi nekk 27 millions et quelques waaye loolu daal te xeeb nañ ko lool di ñaan nag fas yéene ko ànd waaye di leen sant nag yéen ñi nga xam ni yéenay siiwalukaay yi en commençant par alxadima yi mi nga xam ni mooy lañ doon liggéeyandoon directement waaye teg ci kan Murtada Tawfiq production ñooyu ñi lañ àndaloon waaye teewul nag Kër Ñang TV mi ngi ci woon Saxul Touba mi ngi ci woon toute la presse mi ngi ci woon di remercier na def en mention spéciale à TFM parce que gis nga ñoom dañ ko doon couvrir en direct di sant it seen RTS seen national di sant it ñi nga xam ni mooy autorités locales yi ku mel ni adjoint sous-préfet mi ngi fi te bu fi ñëwee dafay ñëw ci turu état du Sénégal kon ñu ngi sant état du Sénégal ak mboolem ñi àndal waaye nag di sant xilaafa gi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ndax ànd na ko ak ñun def na ci loxoom ci zahir def ko ci baatin waaye loolu lépp mu nekk nag à travers Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Xabbaan mi nga xam ni moo jiite liggéey bi ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér tam yàgg ànd ak ñun ñu yàgg taxawe lii waaye di wax mention spéciale à soxna daara yi rawatina soxna Mariama Jaxate bi nga xam ni fii ci Touba mooy koo xam ni dafa yor daara yu mag di liggéey ci alquranu karim bokk ci ñi nga xam ni mooy jigéen ji nga xam ni moom lañ seetlu fii ci Touba ci yor daara mu jël ci ab prix muy suratu Mariam ci ñaareelu kaamil bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax loolu dafay soññ soxna yi di ko ñaanal tawfiq di leen ko ñaanal yéen ñëpp di baalu ñëpp ak di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer